village sëñ Pape Diouf mu dalal gan yi su dalalee gan yi ba pare ñu jox oustaz Sidi Ndiour mu waxtaan gàttal su oustaz Sidi Ndiour pare ñu jox pere suñu mag Bàcci Diouf bu paree nag xam na suñu kilifa moom mooy tëj waxtaan wi fekk mu déglu ay rak ba pare ak i doomam njabootam daal mu tëj mais nag am na orateur yi ku ñuy wax Baye Moussa président dina sànni ci kàddu soxna Anta Dieng dina ci sànni kàddu am na ku ñaanoon kàddu muy Ousseynou Laay bokk ak xam naa loolu mooy programme bi mais dañuy ñëw dalal sëñ Thierno Touré moomu jàng xatmo bi bismillah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim bismillahir rahmanir rahim sadaqallahul mawlana al-azim wa ballaqa rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa lana min ash-shahidin Allahumma rabbana taqabbal minna khatamul Qur'an wa tajawaz anna ma kana fi tilawati min ash-shahr wa nisyan aw tahrif kalimatin an nawdiha aw taghyir harfin aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsan العالمين فاتحة الصلاة على النبي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أفرغ علينا الصبر وثبت أقدامنا وانصرنا على الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ni ko jublu woon rek mooy suñu waajur yi jiitu chaque année ñu daje ñaanal leen wàcceel leen kaamil loolu na yàlla nangu ñaan ñëpp fekk leen ci àjjana firdaws ginnaaw ñaanal suñu waajur yi nag vraiment famille bu xam naa dañuy jox chef de village mu dalal ganam xam naa bu ñu paree ñu jox oustaz Sidi Ndiour ñu ñaan rek ñu gàttal ndax temps bi dafa xat ba pare et simplement famille mu ngi fukki point yoo xam ne bëgg na ko jàllale bismillah sëñ Pape ñëpp ñoo yéen seen tur ak seen di delluwaat di dalal gan yi nga xam ñoom ñoo fi ñëw gane si ni delluwaat di nuyu kilifa yi nga xam ne dañ fee teew ak bokk kóllëre tax leen fay ñëw ko mel Moustapha Baye Sidi mi ak ñeneen ñu dellu bokk dëkkandoo yi nga xam ne dañoo nekk ci gox bi ñoom ñëpp gis nañ leen ñu ngi leen gërëm bu loolu wéyee sama famille man maa ngi leen di dalal ci turu sama bopp ak waa Ndeer gépp ñoo leen di së Ndeer def rëy na lool ci bokk ji ndax jàppale wi ci samay souvenir benn moo fi musoon a am ba waaw benn moo fi musoon a am ci bu mel nii muy rahmatullahi taala bi mu fi organisé woon muy association mbokk waa Ndioufène à part boobu am na beneen boo xam ne Baye Ndiaga Diouf mos na ko fi organisé boobu ñun ay xale yu ndaw la mu indi fi ba boobu sax du woon tuuru famille ay xaritam la àndaloon ni leen sama tuur bi dama koy defi Ndeer kon bu ngeen ñëwee fii pour une troisième fois ngeen def ko ci Ndeer ñoo ngi leen di sant di leen gërëm xam ni lii moom ñun suñu fierté la lépp luñ ci daj wala lépp luñ ci def
loolu gisuñu ko jaral ngeen lu ëpp lii ñu ngi ko investir ci yéen kon xam ngeen ni ñoo ngi leen di sant di leen gërëm te association famille man nee naa leen sax jërul ñuy wax famille nañu association bokkuk Njuufeen parce que Njuufeen moo gën a yaatu famille parce que famille boo ko da nga naan ki jur baaba ki jur sëriñ ki jur noonu mais boo ne famille yu Njuufeen rek c'est général da nga ciy boole ñëpp kon man doon naa kontaan lool ngeen du ko tudde mbokk waa Njuufeen bu ko defee ku bokk ci Juuf gi rek da ngay xam ni lii yàlla boole kon nag du ma guddal comme Njaga dafa wax ñu gàttal nañ gàttal foofu rek Njaga à vous la parole ñoo ngi lay sant gërëm. Sidi Ndiour. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد عبده ورسوله mbokk fi teew ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaan yàlla suñu borom jotaay bi yàlla na ko yàlla barkeel mbokk yi nga xam ni itam def ndigal suñu borom moo leen tax a bàyyi ko ñu dox ay jéego yu yaatu ci ay kilomètres ngir fekk ci seeni mbokk ngir lu ko gën a dëgëral ñu ngi ñaan yàlla jéego yi ñu jógee fa ñu jóge ak ya ñuy delloo yépp yal na ko yàlla nangu te bindal leen ko tuyaaba yal na yàlla def mag ñi nga xam ni ñoo nekk ci kanamu famille bi yàlla yàggal leen fi lool di jël kàddu rek xam naa sax ni sama nijaay Njaga annoncé ci wàllu waxtaan day mel ni xam naa du ci xaj waaye dañoo sàkk woon rek ñu présenter délégation yi fi teew ñaareel bi ñu présenter ki nga xam ni moom la ñu parrainé tour bii di mag ci famille bi di suñu wayjur di Serigne Ibrahima Diouf ndax ku ñu war a xamle le nag ba dëgg la sax du ku ñu réere waaye waras na koo xamle ci anam boo xam ne dana wuute lool ci niñ daan xamlee jataay yu mel nii niñ daan xamlee nit kon ñi ngi dalal bu baax suñu ndijaay Modou Diouf bàyyi ko bu Bawol di dalal itam imam Serigne Daara Serigne Salih jiite moom Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Touba imam Moustapha jiite itam mi ngi fii moom it ñu xam ko ci kër Serigne Salih Mbacké moom Serigne Touba di dalal itam Serigne Modou Sarr gàtteeñ ak ñu mu àndal ñëpp ànd ak sëñ Cheikh Sarr ak mbokki ndëkku yëpp ak mbokki Mbelgoor ak di présenté itam teewaayu Baye Sidi Kunta moom Mouhamed Julit Kunta fii ci Ndernaar mi ngi nii teew ak Serigne Moussa Diouf mi nga xam ne ma nga jóge ba Njuufeenu Bawol ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko fii ci dëkk bi te Càlleen teew fii itam te ka ca jiitu di suñu ndijaay Ngañ Demba Diouf ñu ngi leen di dalal bu baax di leen ziar jataay bi ñu ngi jéggalu rek ci kon laytaay ko ci li ko tax a jóg ndax du ñàkk léeg-léeg ndaje yu mel nii ay nit dem fa comme jamono ji moom kenn ku nekk ak ni ngay déggee nga jàpp ni ndajale moo xam ni ndajem bidaa la waaye mënees na ko laytaayal ci ne ndajale moo xam ni ku dellu ci alxuraan fekk ko fa ku dellu itam ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fa kon muy ñaar yooyu nga xam ni moom la ñu bëgg a dale la jataay bi rek pour mu doon waxtaan wi mooy bu ñu demee ci alquranul karim danañ fekk suñu boroom subhanahu wa taala muy wax ni walladina والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل
wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu al xisaab. muy ñetti mbir yoo xam ni dafa daje ci aaya boobu nga xam ni kon lii day taxaw taxawaayu jaamu yàlla. mooy suñu borom dafa wax ni ñi nga xam ni dañuy jëfe ndigalu yàlla ci lu mu leen digal ni nañ jokk seen mbokk, boole ko itam ak ragal yàlla gu mat sëkk, boole ko itam bàyyi ni xel ni ëllëg danañ taxaw ci suñu kanamu boroom mu laaj ñu xéewal gi ma leen joxoon ci ak mbokk nan ngeen ko dundale. wala tusalunna yawma izin ani naim. ak fi yàlla di wax ci alquran ni wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba. kon ndaje mi ndajam alquran la, ndaje mi itam ndajam sunna la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra mu ne man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir. pose moom branché micro bi kii xool ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis buñ nettali jële ko ci Abi Hurayra dafa wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir fal yukrim dayfahu. képp ku gëm yàlla gëm bis penc boo amee gan nanga ko teral. mu waxaat ni itam man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir fal yasil rahima. képp ku gëm yàlla gëm bis penc te bàyyi ko xel na nga jokk sa mbokk. mu waxaat ba tey itam ni man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir fal yaqul xayran aw li yasmut. képp ku gëm yàlla gëm bis penc na nga wax yiw, si yiw noppee jeexee na nga noppi. kon ndaje mi xanaa mënees na ko tasiil ci alquran, mënees na koo delloo itam ci njàngalem yonent bi. kon ndajam sunna la, ndajam alquran la. bu ñu noppee ci loolu di wax rek jëmm ji nga xam ni moom la ñu jox tuur bi fekk si ko fii ci Ndeer, ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yi fi teew yépp ak mbokki dëkkandoo yi. xam naa li ñu xamoon ci xamle nit mooy dañ naan fii la juddoo, fii la jànge, waaye ñu dañ koo bëgg a xamle rek ci xamle bu tënk bu gàtt boo xam ne day delluwaat ci ni yàlla xamlee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. yàlla bi muy ñi xamal yonent bi ngir mu doon suñu roywaay daf koo tagg ni ko su fekkonte ni jikko yu baax am na fu mu yem foofu nga tàmbalee. kon ñun li ñu mën a wax ci moom ci présenté ko fii ci ndaje mi mooy jukki lenn ci ay jikko yu ñu xam ci moom, ndax ñun yàlla daf ñoo nattu, lu sax nattu xéewal la. Ndeer gi dañ fee teel a ñëw lool, bëggaloon ko suñu bopp. nga xam ni jamono bi ñuy jàng bu ñu mësaan am feetu ñetti fan sax daw ñëw fi. nawet bu mësaan jot fii lañ ko daan joxe ba mu jeex. kon ñoo ko bëggaloon suñu bopp, tànnal ko suñu bopp, waaye itam bokk fi. kon ñu xam ko nag ci ba ñu xàmmi ko ba léegi ci jikko yi ñuy bëgg a wax. bi ci njëkk mooy taxawaay bu mu am moom ci ak njalbeenam ci xam dëgg-dëgg li tax yàlla suñu borom wàcce ko fii. ndax nit yàlla dina ko bind ba noppi mu wàcc fii ci suuf te du xam li tax yàlla wàcc ko fii. ndax yàlla dafa waxoon ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa. doomu aadama yàlla daf ko wàcce ci kaw suuf ngir mu wuutu ko ci kaw suuf. waaye wuutu yàlla nag nit ki mënu koo def te xamul dëgg-dëgg li tax yàlla wàcce ko ci kaw suuf. loolu la ca jiitu mooy ñu xam ne yàlla wàcce wuñ fi lu dul jaamu yàlla. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. kon ñun ci liñ ko xam ci njalbeen mooy ku fonk jaamu yàlla la. li taxoon yàlla suñu boroom wàcce ko fii loola bi ñu ko xàmmee ba léegi ci lañ ko xam, muy ak jaamu yàlla ak bëgg alquranul karim. jàkka ji ci suñu ginnaaw di jumaa ji seddale ci ak yeneen barab yu bari yoo xam ni man xam naa ko ci biir réew mi. bañ koy taxawal
bu jógewul ci xalaatam itam ay jéegoom jeex na ca takk ba jumaa yooyee taxaw ak jàkka yooyee taxaw kon ku yitte woo jaamu yàlla la ak barab bu nit ñi jaamu yàlla ndax yàlla dafa wax ci alxuraan ni lu ngeen jiital ci seen bàmmeel bu ëllëgee den ko fekk kon moom xam na li ko tax a ñëw fii ci àdduna moo tax ay jéegoom yépp day lebal yàlla nit ku tedd la ci ay jikko nit ku tabe la itam ci ñi ko yàlla booleel ndax tabe munta weesu bâtiment bii ngeen gis mu taxaw nga xam ni waqfun lillah la mu tabax ko ngir dajale doomu julit ñi def ci seen dënn yi alquranul karim te laa yuridu bi zalika jazaan wala sufuran bëggul kenn ku ko ci sant bëggul ku ko ci gërëm xale yi jànge fii ba mokkal alquran yépp amu ci kenn koo xam ni weer deena ñu ne la nangam boo ko joxewul kaay jël sa doom te fii lañ jànge ba mokkal alquran kon loolu bu dee dañuy nat lu nit di lebal yàlla ana lu ko gën a rëy ci kaw suuf amul te yàlla liggéeyal ko weesuwul ni mu ko waxe innama yaamuru masajid allahi man amana billah lii mu def nii ci néegu yàlla yi ku gëm yàlla rek a ko man kon loolu buñ ci sukkandikoo danañ ko gëm seedeel ni mu'minun ku gëm yàlla la xaqal iman ndax loolu seedale ci moom bokk na ci li ñu xam ci moom mooy ku yittewoo aajoy nit ñi la ku yittewoo aajoy nit ñi la firnde biñ ci mën a joxe mooy bari na ñoo xam ni fii ci dëkk bi biñ demee ba yëg ni dañoo war a yëngatu ji ku ci mas a dem Touba wala Dakar foo ko mas a fekk fu mu nekk lu mu xat-xat xajoon na fa ñëpp ngir yitte ji leen tax a jóg mu ànd ko génn ba keroog ngeen am la ngeen ci bëgg loolu xale yi bari ci dëkk bi ak ñu dul ci dëkk bi sax mën nañoo seede loolu ci kër gi ci Dakar ak kër gi ci Touba loolu itam mu ànd ko akum njabootam ñoom itam yar leen ci ba ñu nangoo uuf nangoo yaatu gis nga ku bëgg a siiw yàlla ko wax ci alxuraan da ngay yaatu dënn yonent bi li ko may ñu di ko tudd mooy yàlla daf ko wax ni ko alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak kon yaatu dënn gi mu am yar ci njabootam moo tax néew na foo dem ci man de Tuubaa gi may dem ak yeneen barab yu bari sax léeg-léeg ngay wax ak nit di wax ak nit ba tudd ndeer mun la yow kon xanaa xam nga ku ñuy wax sëriñ Ibrahima Diouf sëñ daara ma ne ko axakay sama nijaay la mu ni ma am nga mbokk mu baax ci ñi biir ñi sant Mbàkke ak ñeneen sax ñu santul Mbàkke ñoo xam ni koo ci wax mun la kooku de xam naa bu yàggul rek am na suñu benn jàngalekat boo xam ni waajuram di maamam dafa génnoon àdduna muy sëriñ Ahmad Bamba Sall fële ci Saloum benn bis la ñuy waxtaan ba ma tudd daara ji ci ndeer mu ni ma yow kon xanaa dangaa xam ku ñu wax sëñ Ibrahima Diouf ma ne ko mooy sama nijaay mu ni ma am nga nijaay ju baax ku bëgg alxuraan koo xam ne suñu mbokk Saloum yi ñépp ko seedeel ak bëgg alxuraan ak nangoo liggéeyal alxuraan kon loolu mën nañ koo seede ci moom xam nañ itam ni nit la koo xam ni ku bëgg lu baax la te ay jéegoom yépp mooy jëm ci lu baax foo ko gis mu xëy foo ko gis muy gont mu ngi ci lu baax yar ci ak njabootam waaye itam képp ku mu xam itam ma ngi la cay ñaax gis nañ itam ni nit la koo xam ni ku fekk lu gën mu war koo jël féetewoo ko mu gis ni am na ñu ko ci gën a yey mu bàyyi kook ñoom kon yu asiru bil fadail la ca gën a siiw mooy ni mu ko waxee léegi ci misaal mooy daara ji gis nañu itam ku taxaw la ci aajoy nit ñi wax nañ ko léegi ak lu bennale ay nit ay jéegoom yépp mooy dox lu tax nit ñi nekk benn lii firndele ci ku sopp boroom xam-xam yi la ku sopp xam-xam la ndax yonent bi daa waxoon ni na nga nekk boroom xam-xam wala nga nekk yi xamlu wala nga nekk yi déglu wala nga nekk yi bëgg te bul nekk juróomeel ba juróomeel moom dalu ko waaye ñett yépp dal na ko ku bëgg xam-xam la waaye itam ku am xam-xam la nag man mii léeg-léeg mu am yu ma baax yoo xam ne xaw ma ko woon te moo ma koy jàngal kon boroom xam-xam la ku bëgg xam-xam la kuy nangoo déglu boroom xam-xam yi la
la ca firnde rek mooy am na ndaje mu daan def ci Dakar dajale boroom xam-xam yépp ak nitu alxuraan yi ngir teral leen loolu jàpp naa ni ku ko def ci biir réew mii jiituwoo ko ci dajale boroomi xam-xam ak nitu daara teral leen ah man de ci moom laa ko njëkk a dégg xanaa ginnaaw bi nag laa ko commencé déggaat kon loolu liggéey bu rëy la ci lislaam bokk na ci niñ ko waxee léegi mooy taxaw ci taxawal néegu yàlla yi daara jii rek li fi génn ci ay dong yu mokkal alxuraan ñi ngi may wax léegi ni lim bi daanaka jege na juróom-ñetti fukk ak lu teg ci ay gone yoo xam ni fii la ñu jàngee alxuraan ba mokkal te lépp bi ñuy jàng moo leen gàddu loon añ reer ba ci yére yi ñuy sol ak dàll yi ñuy sol ku ci feebar mooy faj ba nga mokkal alxuraan am na ci koo xam ni fan yee rek lañ tase Joal muy Moussa Mbaye yaakaar naa am na ñu bokkaloon fii dem na sax Amérique benn bis la ñëw école ni ma man de damaa dégg ñu ne ki jiite Al Azhar bu Joal am na ay mbokk ndeer te man foofu laa doon jàng mu wax ma ñu bëri ne ma wax ba sax ma ne moo soxna Rama ñoo doon jàng Moussa Mbaye yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko kon insha allahu taala xam naa li ñu bëgg a wax lépp xajul fii waaye daal nit ku baax ñi ko xam ni ay jikkoom suñu ko waxtu yi mayoon mën nañ fee nekk ba suba te liñ fi wax lépp dinañ am lu ñu bàyyi te mën nañ ci jariñ te nii mu mel nag fexe na ba ak njabootam ñépp mel noonu kon yal nañu ko yàlla bàyyi te yàggalal ñu ko te bu yàgg lool te bàyyi ko salaam kon maa ngi jéglu baax salaamaaleykum wa rahmatullah jazakumullah xayran Oustaz Sidi Diop ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñu jox suñu kilifa sëñ Badji Diouf ñu sànni ci kàddu ñu pare nag ñu dugg suñu programme. bismillahi rahmaani rahim salaatu wasalaam ala rasulillah sëñ Ndiaga ngeen déglu tuuti rek. ngeen déglu tuuti man nag du ma mën a gàttal moom du ma ko mën a def li tax du ma ko mën a def mooy Moussa mii def maa woo ni ma dama bëggoon yàgg na ma woo di ma ko sant bu ñu ñëwee Ndeer nga waxal ñu ci bokk gi ndax xam nga ci loo xam ne ñun xamuñu ko ci dama ko gàntaloon sax mi ngi nii ndax bari woon naa ay it ci laa nekk waaye ma xool xam ni farata la ma nungul ko loolu bàyyi itte ya ma jàppoon kon mënuma bàyyi itte ya ma jàppoon nekk ci loolu ba tey may ñëw di ko gàttal te li ma bëgg a wax waxuma ko kon la ma waxante yow defuma ko balaa may tàmbali ma bëggoon parce que faabu du fóot boppam présenté leen Sidi Ndiour mii doon wax Sidi Ndiour mii doon wax mooy doomi Ami Diouf mële di taawu Baye Serigne Pape Diouf mii di Moodu topp ci Ami Diouf boo déggee kàllaamam rek macha allah nga xam ni li mu doon mat na ko ku Serigne Mamor Mbakke fonk am cër bu mu ko jox ci Al Azhar moom mooy directeur école Al Azhar bi nekk Joal mu yor liggéeyu sëriñ bi lu baree bare man li muy jaar ci man di dem ay séminaire Saly di fa daje ak Mamor kenn xamul nu mu toll sama soxnaa nge mën na ko seede day ñëw ci ñun di ñëw Touba di ñëw fu ne liñ ko sant man na ko muy nit ku baax wax dëgg yàlla gàcceeluñu mu bokk ci famille bi ndax Lat Joor bi mu bëggee falu Kajoor dañu ko ne yow lu tax ngay jéem a falu Kajoor ndax yow santoo Faal mu sama ndey ma boole ak Kajoor sant ma Faal waaye sama ndey Faal la sant looloo fal Lat Joor Kajoor
kon moom looloo ko boole ak Ndeer ndeyam jee moo ko boole ak Ndeer mu bokk kër maa ngi naag bokk ci Njuufeen gi ñu bokk kon Sidi jërëjëf Njaga Moussa daf ma wax looloo xam ne lu jafe la xëy na yaakaaram moo tax waaye du sama xam-xam gis na ma di ci yëngu dégg na ma di ci def ay audio mu foog ni man naa loolu xëy na waaye xëy na mënuma ko sax waaye dinaa ci jéem ndax man ak bokk dama mos a soxol sama waajur wi ma jur dama jële ci moom lu bari jële ci Baay Jaarga Juuf lu bari jële ci Moodu mii toog jóge Ndondal lu bari kii loo soxla ci kër maa ngi ndax wala kër maa yëngal laaj ko booleeg samay gëstu bopp ndax damay gëstu ci téere yi ci nasaraan yi foofu tam ma jële fa lu bari xëy na ñu bari xam nañ ma waaye ñu bari xamuñu ma man maa topp ci Ibrahima mii Ibrahima moom du ma wax ci moom dara ndax saabu du fóot boppam li Sidi wax rek doy na lenn rek laa leen ciy firndeel man moo ma jox wérd kon du sama mag sama sëriñ la moo ma jox wérd te xam ngeen wérdu murit du ñëpp a koy joxe balaa nga koy joxe da ngay dem ci koo xam ne ku am ndigalul joxe wérdu murit la mu jox la ko jox la nag ndigalul dee ko joxe moom looloo ko dal loolu moo ko dal sëriñ Abdoulaye bu sëriñ Soyibu mooy sa sëriñ moo ko jox wérdu bi yëkkati téere bi jox ko ni ko dee ko joxe nam ko joxe noonu la ma ko joxe ma di ko jëfandee noonu ndax man nasaraan bi xëy na sànq woon naa ci wet waaye delloo si na ma juróomi at yi nii sama waa kër yi xam nañu moo ma jox wérde ci laa nekk nit la bu ne ba del jox wérde sa sëriñ la loolu dama koy yokk ci bëgg alxuraanam bëgg diineem engagement bu mu am ci wàllu diine ndax boobu garaat ku amul benn cër bi ci yàlla doo ko am ci waa kër Sëriñ Tuubaa bokk gi nag dafa am benn schéma boo xam ne dama ko defar ndax yow Njaga loo bokk ak man sama mag nga su ma laajee keneen ni ko loo bokk ak mati mbiri ne mële sama mag nga wala sama baay dew mo déedéet loolu baax na trop mais xam nga mbokk ji dafa yaatu boo xam ne mënoo ku ne nga ni lii laa bokk ak moom mënuloo ko man ma bëggoon woo leen ci lenn ñu fexe ba tënk bokk gi ci genn maam waaw kay Amadou ñu tënk ko ci benn maam xam ne ñun képp maam mii la ñu bokk maam mii la ñu boole. doy na ma seede yàgg naa ko seede pour ñëw ci yow. accident dina ma seede. waaw programme woon xam nga loolu gën a yomb ñu xam ne yow ñoo bokk kër maa ngi naat wala ñoo bokk kër maa yu nga wala kër ñoxori ndaa te ñett ñoo bokk ndey ak baay foofu nag laa bëgg a jëm dinaa ñëw Modou foofu rek laa bëgg a jëm bu ko defee am ñu xam mbokk gi kenn ku ne xam ne rek kii sa mbokk maam mee daal ñoo ko bokk waaye boo bëggee dugg ci détails yi ña nekk ndëkku bokk kër maa ngi daal wala njaay daa lu ñu bokk ak waa Ndeer wala doo ci génn parce que man ñi nekk ndëkku ñëpp xaw ma leen Mamour laa xam ak Pape Diouf mais di demee noonu te ñëpp samay bokk wala boo demee ñëw sama kër bëkk dem mais nañ ko tënk ci mel maam foofu laa bëgg a ñëw
ma yombal ko dafa am liggéey bu ma def démb parce que foo gis loo gis bu taxoon day moo baax waaye moo am ku ma ko téyel déedéet yow ko doo téye jox ko Xaadim mi ma yëg micro bi yow kay damay gis il faut ma gis nag këru naa ko mais xam naa li may wax waaye damay gis pour nit ñi comprendre mais nag ñëpp duñu mën a gis waaw c'est-à-dire voilà c'est-à-dire ñun ñëpp ñu ma koy faree di waxe ñun ay séeréer lañu de xëy na dañoo làkkul waaye séeréer lañu voilà damay wax ne ñun séeréer lañu dinaa ci gën ko développer mais boo demee gaat gi rek gaat gi ci seew ay séeréer lañ dañuy làkk séeréer moo na ñoo bokk menn maam ndax dañoo wax ni Mbégaan Nduur ci boppam moom moomoon Siin moom Saalum def péyam kawoon Siin mu def péyam Jurub di moom di dem rek ba ñëw ba Làmbaay mu moom Làmbaay Mbégaan Nduur moom na Làmbaay bi mu demee ba saay yaakaar naa ne xam ngeen ko buur day saay bi mu faatoo am na benn koo xam ne ñii nee na jarbaatam lañu ñii nañu mbokkam rek la ku ñuy wax Xaya Màng Jileen Juuf moo topp ay tànkam li fu Mbégaan moomoon mu bëgg ko moom Xaya Màng Jileen Juuf nag moom moo ñëw ci réew mi moo ñëw Bawal gis nañ ko ni ma ko defee moo ñëw Bawal boni de Siin la jóge mu ñëw Bawal bu mu ñëwee nag di sanc ay dëkk gaat googu la jëkk a sanc gaat googu mën na ci booru seew boo ñëwee seew mi ngi sa loxol ndi yor dëkk bu mu sanc nag dafay bàyyi doomam mu sanc gaat andi fa doomam voilà mu sanc gaat samp fa doomam juñu naan gaat Jinik Juuf mooy gaat gi ngeen di dégg nii Xaya Màng de déglu leen bu baax li ma leen di wax mu ñëw sanc Ndondol def ca doomam bu ñu naan tontu Jinik Juuf Ndondol tontu Jinik Juuf la fa def mu ñëw Njombo ngi foofu ci Bawal sorewul ak Ndondal mu sanc ko def fa doomam du ñuy wax Njombooru Jinik Juuf muy ñetti doom donc Xaya Màng bi mu jógee Siin ñetti dëkk yooyu la créé ci Bawal bi mu créé dëkk yooyu nag am nag njaboot gi mu am nag kenn laa ciy simpi ndax kooku ci la ñu meññ ñun ñëpp sant Juuf ñi ñetti kër yi yëpp ci la ñu nekk meññ doomam ji ki ci gën a ràññi ko te ma simpi ko nga xam ne mooy sunu maam da ngeen jàpp tur woowu ma leen di wax mooy tontu Jinik Juuf tontu Jinik Juuf itam dafa njaboot xam ngeen di may wax yëpp ay turu séeréer la tontu Jinik Juuf aussi dafa njaboot mais doom ki ñu meññ rek ba tey laay topp mu moo jur Ndaa Jinik Juuf nag moom lañ jox Njire Njaay mu am ci ñetti doom Njire Njaay ak Ngóone Njaay mi jur Amari Ngóone Sobel ñoo bokk ndey ak baay loolu dinaa ci ñëwaat dinaa leen won ni ngeen jaxasoo ñun ak Amari Ngóone Sobel damaa mos a dégg Moustapha Cissé Lo ni réew mi dañu naan damaa bokk ak Amari Ngóone Sobel mais ku bokk ak Amari Ngóone Sobel dangaa war a mën a du ngeen bokk bu ngeen ma dégloo bu baax jàpp li ma leen di wax di ngeen xam li ngeen bokk ak Amari Ngóone Sobel
Njire Njaay moomu ñu jox Ndaa Jili Juuf moo am ñetti doom ku jëkk ki Ñoxori Ndaa Juuf moom lañ naan kër Malick Fatou boo demee Bawal am na ñoo xam ne dañ leen dàkkal ci kër Malick Fatou Fatou sët la nag sët la ci Ñoxori Ndaa Juuf mais kër Malick Fatou am na ñoo xam ne bu leen géwél yi tagg foofu lañ leen di tagg ñaareel bi doom am Yungari Ndaa Juuf Yungari Ndaa Juuf mooy ñaareel bi doom ba ñooñu la naan kër maa yungar boo ñëwee Ndeer gii kër maa yungar a ngi fa Saal Juuf mais bokk toog ak buri kër maa yungar la ñu bokk kër Baay Àll Gee kër maa yungar la bokk kër Baay Demba Juuf geeg Baay Njaga waa kër maam Birima kër maa yungar la ñu bokk muy ñaari doom ñetteel bi doom de mooy Mangi Naag Juuf Mangi Ndaala mais dañ koy yàq ni Mangi Naag Juuf Mangi Naag Juuf moomu nag moom lañ naan kër Mangi Naag moo tax wax naa ko def naa ba association bi soog a créé ko xaw ma ku ma ko wax ci ñoom moomu Moussa xaw ma ndax bu ngeen waxee j'aime ma famille kër Mangi Naag mais bu weesu ne kër Mangi Naag gën naa yaatu loolu ñett lañu ñu bokk ndey ak baay Mangi Naag la Ñoxori Ndaa ak Yungari Ndaa te ñett ñooñu la ñu boole def leen association kon bu ñu waxee kër Mangi Naag day mel ni am na ñu baax waaye nag dem naa ba ci biir ma ni moo na wax nañ dëgg de li tax ñu wax dëgg mooy wax naa leen léegi ni leen Njire Njaay moom lañu moom ak Ngoone Njaay mi jur Amari Ngoone Sobel ñoo bokk ndey ak baay Ndaa Jili Juuf lañ dox Njire Njaay mu am ci ñett ñi ma leen limal ñoo xam ne Ndaa Yungari ak Mangi Naag Ngoone Njaay ñu jox ko Déthié fa Njóobu mu am ci Amari Ngoone Sobel kon ñoom ay doomi ndey lañ Amari Ngoone Sobel xeetam mooy waa kër Yungari Ndaa waa kër Mangi Ndaa waa kër Ñoxori Ndaa yi ñi ñooy ay xeetu kër ndeyam parce que seen ndeyee bokk ndey ak baay li tax ma ne wax nañu dëgg mooy bi Amari Ngoone Sobel waree dem dànki pour libérer ji Kajoor ci Jolof dañu man sama néegum ndey laay àndal dal di dem Bawal jël fa néeg ndeer Mangi Naag la woolu histoire ñi jàngi histoire ñëpp xam nañu lool ñi jàngi histoire ñëpp xam nañu ni Amari Ngoone Sobel bi muy dem dànki di xeexi doomi ndeyam ma ni moo na wax nañu dëgg de ndax comme Mangi Naag la ñu àndal bi mu ñëwee Bawal doomi ndeyam yëpp dañoo wëlbatiku tànn Mangi Naag yónni ko mu àndeek moom ñu dem dànki dellu si mais war nañ koo mën a tudde moom dong sax bi mu ñibbisee ñu dem dànki xeexi ba ñëw la ko Amari Ngoone Sobel def jaraafi Bawal ku ne xam na ni Mangi Naag sunu maam jaraaf la woon ci Bawal kon ñoom ñett ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay ku ci nekk nag boo ko jëlee am nag njaboot lañ ciy mën a dem ba sori Ñoxori Ndaa day dem ba sori Yungari Ndaa muy kër maa yungar ñu mën a wax ci kër ñoom Saal Juuf yi day dem ba sori Mangi Naag day dem ba sori mënumaa étudier lépp nag moo ko mënee sax xëju fi ci temps bi ma am mais fi ma gën a maîtriser dëgg muy kër Mangi Naag ci boppam moom laa indi mënuma andi kër maa yungar mënuma andi Ñoxori Ndaa bi kër Mangi Naag laa indi waaye na ngeen jàpp ni ñoo bokk ndey ak baay
déglu tuuti rek soxna si bu ma dagg li ma war na ku ne parce que boo gisee ma wax ke li ma ko wax dama ko di loo bokk diw kenn ku ne war ngaa mën a gëstu ba xam sa maam kan la kenn ku ne laa wax war nga mën a topp say maam sa baay maamam baayam kooku effort bu ne ku ne war na ko man laajulum jàng man lu ci bari sama ndey ma ko jàngal te laa koy tax dégg te ci mag ñi la ko daan jële kër maa ngi naag nag googu laa leen wax maa ngi naag mooy kan wax naa leen ko maa ngi naag moomu wax naa leen di leen dafa am ay doom yu baay mooy ñett ñi ma leen kër maa yunga yooyu ma leen waxoon léegi ak kër Malick Fatim ñu ma leen waxoon mais maa ngi naag mi nga xam ne moom ci laa xuus ba xëcc ko maa ngi naag dafa am ñaari doom dafa jur Masamba Bisaan déet àggul ci jëmm fa Masamba Bisaan ci boppam da ko jur congaan Bisaan ak Masamba Bisaan ñoo bokk ndey ak baay soo jëlee càll rek Masamba Bisaan bi ñun ñi moo ñu meññi ndax Masamba Bisaan dafa jur Jëmel Fatim Nduka jur Cakol mu jur Baabu jur Sëriñ jur Fëri mu jur ñu loolu soriwul yomb naa xam congaan Bisaan boo ko julee moo jur baayu baay jaarga mu jur baay jaarga baayu ko xat yi mii ci kër gi jëmel jur na ca Koob waaye jur na ñeneen jur na ca Yaasi ca sin ndante jur na ko ca sin ndante moo jur Sàmbala bi Juuf miñ ma duppee moo jur Moodu mi jur Mati mi toog ak ñoom Pape Diouf ak ñoo ñëpp ñoo leen jur am nay jigéen moo jur Coro Ngay Diouf ndax man dama ci li ñu naan bete man damay bete ci kër maa ngi nag ñaari yoon ndax moo jur Coro Ngay Diouf aussi Coro Ngay jur Diouf Fët Diop mu jur may mën a kan mu jur ma ba tey foofu ci kër maa ngi nag la ci kër maa ngi nag la moo jur Dégén Diouf aussi jarbaatam la Jëmel Dégén moo jur Maysa Mbay Sall mi ngeen di dégg Tiwaawan mu jur Masamba Sall mu jur Mansour Sall mu jur waa ji Sall te ñu déggoon ko chemin de fer bi Macky Sall joxoon ko bëgg dem mi ngi dund ministre bi ten nu mu tudd sax waa ji Sall waay Ndeene Abdou Ndeene mu jur ko bi ma nekkee Fuuta dañ ma fa nommé woon ma nekk sous préfet Kaskas Mansour nekk Ndioum mu laaj ma foo dëkk ma ne ko fii laa dëkk ndëkkoon Ndeer laa dëkk mu ne ma yow sa nijaay laa ndax kooku Mansour Masamba Sall ko jur Masamba Sall Dégén moo ko jur toujours ci waa kër Jëmel la bokk kon nag kon bokk gi ci kër maa ngi naat boo ko toppee loolu la lay jox mais boo remonté waat ca kaw da ngay gis ni loolu ñooñu lépp ñett ñu bokk benn néeg la bokk ndey ak baay boo ci jëlee kenn mel na ni jël nga katat ña ca des comme ni ma leen ko waxee nag aw ma jot ga xëy na bu ma permettre may gëstu ba sori mais lii kër maa ngi naag bi moom ba ma ko xamee dafa yàgg maa ngi naag nag ci boppam dafa nekk Ndeer kër maa ñëw ñu fekk si fi waa kër maa yunga loolu aussi laa bëgg a wax Ndeer gi ngeen ñëw tey nu mu demee parce que Ndeer yàgg nañ ko créé Ndeer Amari Ngoole Sobel mi ma leen wax ni mooy dameel moom ci coobareem lañu créé Ndeer gi ndax bi mu àndeek maa ngi naag ñu dem dànki xeex yi ba ñëw maa ngi naag daa dellu mu def ko jaraafi Bawol mu toog ba yàgg mu ne man de sama néegum ndey bëgg naa ñu fekk si ma Kajoor ñu yónnee ci ñoom maa ngi naag leen man de fal nañ ma jaraaf mënumaa dellu Kajoor ñu dal di koy wax maa yunga biñ ko waxee maa yunga mu ni man de njaboot naa mënumaa dellu waaye nag dinaa leen booleeg sama taaw bu jigéen mu ànd ak rakam
ñu dem seeti Damel ñu dëkk ak moom bi ñu ñëwee ñu seeti Damel jigéen la de ñu naan ko Mbangu Juuf bi ñu ñëwee ñu seeti Damel woo Laman Tabbi booba ci Laman Tabbi gii la ñu dépendre kantangu Tabbi la ko tubaab bi def après mais booba Laman Tabbi ba fa nekkoon nag moom la Amari Ngoone Sobel woolu mu dalal Mbangu li ma leen di wax entre 1549 parce que ci la falu Damel ba 1593 diggante boobu ci la ñu créé Ndeer muy lu yàgg bi ñu ñëwee ci Damel ni ko ñii de samay xeet lañu Bawal lañu bi dama bëgg dëkk ak man dalal leen ñu Damel wëlbatiku gis am Ndeer mu ni ko nañu topp Ndeer mi Laman mu ni ko nañu topp Ndeer mi ba fu mu dal ñu sanc fa ñu topp Ndeer mi di ko topp ba Ndeer mi ñëw dal ci gent bii ci genn kàdd gaa ngi fi ñu naan ko kàddu Mbangu ñun ñuy gune bi ñu nekkee fii dañu daan tere ñu jël mbatt di ko andi ci kër gi ndax màggal guñ daan màggal kàddu Mbangu ngi nii boo ñëwee fii daanoon a daaw jéeg waaye boo ñëwee ñu la kàddu Mbangu ngi nii Mbangu Juuf moomee moo créé Ndeer jigéen la ko créé bokk ci kër Mayumba bi nga xamee dem nañu ba jëmmi jamono jëmeel mi nga xam ni moo jur Cakoom bi mu gaañoo ñu ni jëmeel de gaañoo na waaye dafa bàyyi ay tuut tànk ñu daal di jël Cakoom ni ko da ngay fekk say nijaay Ndeer waa kër Mayumba mu ñëw Ndeer fekk na Ndeer sanc nañ ko bu yàgg Mbangu sanc na ko ñu jël Mamour Diouf yóbbu kër Samba Gaye Mamour moo jur Cheikh Naar mu jur Modou mi toog loolu moo ñu andi Cakoom ñëw fekk si ay nijaayam muy waa kër Maam Birima Diouf yi waa kër Baye Ndiaga yi ñi ñu fekk si leen loolu ñun moo ñu andi Ndeer mais fekk nañu Ndeer waa kër Mayumba sanc ko ci Mbangu Diouf jamono day di dox ba tey ñun ñëw nañu Pape Diouf mi mooy chef de village Ndeer su ma ko waxee xëy na ñi xamul dinañu waa kon lan moo tax Pape Diouf chef de village Ndeer kay Pape Diouf war na mën a doon chef de village Ndeer ci ñaari fan bu njëkk bi mooy jamono moo suppeeku dëkk ku mu wóolu rek dañu naan demal yow la liggéey ba tey encore Pape mii kër Mayumba la ndax Nogay Diouf mu jur Sëriñ Diouf mu jur ko waa kër Mayumba la moo Birima Diouf ñoo bokk benn baay ak Aliou Diouf Lambaye ñoo bokk benn baay kon Pape Diouf mii la ma waxan ca Lat Joor rek li boore Lat Joor ak Kayoor moo ko boole ak chef de village yu Ndeer dama bëgg ngeen dégg li ma wax bu baax a baax kenn mënu ko ci génn parce que kër Mayumba la kër maa ngi naag kon loolu mooy li nga xam ne nii loolu moom mooy li nga xam ne moom moo créé Ndeer ñu nekk fi nag kër Mayumba kër maa ngi naag dëkkoo jàmm ak salaam benn la kenn xàmmewu leen ba dëkk bi nekk nii mu nekk kon yaakaar naa ni ma ko waxee xëy na ci pour ma bañ a continuer ci temps bi lu bari am na lu ma mën a développer yu bari mais li ci ëpp solo wax naa ko moo daal nit ñi xam ni menn maam la menn maam daal la Ñoxorindaa Yungarindaa ak Mangindaa ñoo bokk ndey ak baay Njire Njaay di seen ndey bokk ak Amari Ngoone Sobel ndey ndax seen ndeyee bokk ndey ak baay donc lii moo ñu indi Kajoor xëy na bu ko Damel sàkkul woon kon Lambaay la ñuy def tey kon Ndeer du am mais Damel moo sàkku dëkk waa kër ndeyam ñëw dëkk ak moom mu dalal leen fi
muy Ndeer mais bu doon demal sàkku ko kon tey ñun ñii ñëpp Ndeer gii tey Bawol lay nekk ndax boo demee Mbulam bi nga xam ne tooy Moodu ma la jógee baayam Cheikh Naar Diouf moom ci doomi Jëmel Fatim Ndukkat yi la bokk seen baay bi ma tudd léegi muy Masamba Misaal moom moo xeex puri ngi ci boori diggante boo passé boo dugg xombal xur woowu fa nekk foofooy puri bañ ko jamee puri ñu jam ko jam ñu metti teeñ ñëw li ko day sa jam-jam yii day li ma lay fayee mooy ma daggal law lew daal di koy daggalu lew mu tudd ko Mbulam dëkk fa Mbulam googu fa la Modou mi jóge Mbulam mii tey buñ doon séddale suuf chef de village buñ ko doon namee tey jii ndax dafa ñëw bokk ak ndondal ñu nekk benn dëkk bu rëy waaye buñ fa doon samp tey ab chef de village Ibrahima mii mooy doon chef de village du Mbulam foofu la suñu kër baay foofu lañ dëkk ñun ñëpp ñu kër waa kër maa ngi ci Ndeer rek kër maa ngi naag ñëpp foofu lañ dëkk boo demee ndëkku kër maa ngi naaga fa ne boo demee njaay daal kër maa ngi naaga fa ne waaye ak ku ci kër maa ngi naag ak ku ci kër maa yungal ak ku ci kër maali fati lépp benn la ñett la ñu bokk ndey ak baay kon nañ di yeew bokk gi foofu mais mënuñu kenn ku ne ñu xam ne lii la ñu bokk nañ jàpp ne daal sunu maam yi daal ñoo départoon bokk ndey ak baay loolu daal laa ci bëggoon leeral xëy na ci kii